waaye ku wax ay sunna yi ñu war a góorgóorlu xanaa kon farata yi jarul ñu ci yàgg xam na ne loolu moo war a jiitu kon li nga war a bàyyi xel ci wax ji ñuy junj mooy lan yow muy jullit weer yi boo ci nekkee ak loo xaw a doya bi maanaam ba mel ni man war nga xam ni nag weer wi ci topp mooy weeru koor wa bi taali et que par conséquent boo amee boru koor nga daal di koy fay loolu sax mooy li jiitu ci weer yi nag weer yi moom ku ci fayul boru koor te amoo ngant yow ku sàggan yow sa diine ndax ñor na sax la ñuy laaj kon ku fayul woon nag ba weer yi moom fay del daal di taxaw wala déet ndax boo ko deful weeru koor ñëw kon bu ñu demee ca njaboot ya nañu gëstu lu ni mel fu ci njaboot gi toll parce que njort nañu ñii fi toog de di ay nit ñu seen diine ñor ñooñu loolu xam nañ ko ba taxawee woon nañ ko waaye du foofu mooy mbir mi mooy yow miy jullit li ngay taxawee nga xool ndax sa njaboot ga yaa ngi leen ñuy digal ñu koy taxawee loolu mooy solo suñu wax ji ñu bëgg a wax mais ku nekk xam na ni koor dañ koy fay jigéen nag day fay koor mais du fay julli jigéen néew na fu muy woore weeru koorum lëmm te mu nekk majeur te amu ci boru koor néew na waaye nag seytaan li muy mën ci góor mën na ko ci jigéen waaye nag jigéen da koo yepp lool nag ci sàggane ko ci wàllu diineem kon bu ñu demee kër ga nañu gëstu loolee bu ko ci war a def nag defoo ko yowmal qiyaam da nga am layoo donte moom moo waroon a woo ndax yàlla dina wax responsable bu nekk yowmal qiyaam bu fekkee da ngaa sàggane la waroon dina ni waqifuhum innahum mas'uluun loolu la yàlla di wax kilifa yi amoon kilifteef ci kaw suuf ci njaboot gi defuñu la leen war ak yi ni mel bu ñu jógee foog ni texe moo leen dese bay dem bugg a dugg ci aljanna yàlla mu ne déet nañ leen tee ndax dafa am réclamation yu am ci suuf mooy ña nekkoon ci seen tutelle ña ñu uniforme te tegul mu leen ci yoon bi ñooñu dañuy respecté loolee maanaam dañuy wane seen indignation ci li ni mel yàlla mu ne waqifuhum taxawal la ñooñu innahum mas'uluun il faut que ñu laaj leen donc est-ce que joué nañ seen rôle bi ñu waroon a joué loolu mooy laaj bi kon mbokk yi